di masawu coono ñi nga xamante ne suñu gan ñi nga xamante ne ñu ngi ñëw jóge au niveau département Nioro ci ndigalu honorable député mi nga xamante ne moom moo leen ebal pour ñu ñëw fi ci xeex bi nga xamante ne moom la ñu sumb te suñu ministre bi nga xamante ne moom moo ñu nekkal foofu di Ndeye Saly Diop Dieng wax ne ñun jigéeni Sénégal nañ dugal suñu loxo ci keexu gan bi nga xamante ne moo lëmbale réew mi te jaaxal àddina wërngal képp bu nee na bu nekkoon sagom jigéen ñëpp ku nekk dugal ci loxoom ba mu fes moom kenn mënoon na jël mbir mi yëpp def ko jox ko jigéen ñi waaye sagom nee na ñun nañ jël suñu loxo dugal si ba nga xam ne ñun ñëpp ñoo bokk xeex bi te mu nekk loo xamante ne lu rafet a rafet la ndax ñu ko bëggee noonu la ko amee au niveau national au niveau régional au niveau départemental fii région Kaolack am nañ fi ñetti point focal ci département bu nekk Guinguinéo am na ku fa ne Kaolack am na ku fa ne Ndiaffate am na ku fa ne yàlla def suñu département Nioro bi nag ñu am fi benn boo xamante ne mu nga xamante ne suñu honorable député Dieima Ndiaye Ba jiite ñu fii ci biir département Nioro. ministre de la femme hande minen ɗo gari hande ko addu min ko ministre mo ganduɗa o kanko jogui kuyɗe rewɓe ɓe kanko addi min ɗo kono honorable député Dieima Ndiaye kanko woni e département he nde o ari o wi dal il faut rewɓe ɓe ɓe nanna juuɗe mabɓe e ngal pawngal ngal gandanɗa ne enen fof jiingal te pawngal ngal noon ngal yahani hayɗon angol ɗo ha joni o wi joni rewɓe ɓe yo nannen juuɗe rewɓe ɓe mo kala addi ko wawi min jooɗi to wiyete SEDAF min ñewti toon ko yaatay e ujunnaje 17 masque ndewɗa sah joni nomin ñewti ɗum min nawi to préfet mbaɗi lancement préfet na hen maire no wonno hen joni ɓe mbi ɗin masque ji ɗe min pewni min nawataɗe Kaolack min nawataɗe Dakar min garat min gadda ɗi e département Nioro noon ko commune aji 15 commune kala beele daña hen ko jeeyi ko commune aji ɗi noon ɗe potani par ce que commune Dabali ko 22 villages sa ƴetti commune Darou Salam hande ko 60 et quelques villages joni min pecci ɗum min dañi no commune aji ɗi mawniru ni Dabali min gaddani min jaano kay mor min tibbiti Dabali joni ɗi masque ju ko tampere min dañi hen yummana en ande hunde ñun de lu ñu gis Nioro ñu ngi mel ni ñun dañoo kaw a yéeg dañoo kaw a tardé waaye waa Nioro ak Dieima Ba yàlla moo ko mun a fay yàlla na ko yàlla fay Dieima Ba moom mu ngi taxaw jigéen yi de mu ngi taxaw ñëpp département bi yëpp mu ngi am taxawaayam te ñi itam ñu jiital ku am taxawaay lañu ku am cawarte lañu ku am fit lañu si feebaru Covid-19 bii ñëpp ñoo ci war a taxaw surtout ñun jigéen yi soo gisee ñuy wax jigéen yi moo tax góor moom bu kéyee si kër wax dëgg yàlla kéy na si kër joxe na lu muy joxe xale yi jigéen yi ñoo ko yore feebar bi nañ ci taxaw lii ñun ñoo ko waroon na njëkk a def ñu ñëw fekk ñu si waaye ñoom fekke nañ ñu def ko foofu Dieima Ndiaye taxaw na ñoom yëkkati nañ dajaleen seen xaalis jënd lu ñuy jënde indi ko fii si mairie bi léegi ñun ñoo si des na ngeen góorgóorlu ngeen war a xam ne feebar bi mu ngi fi de suba bu ne yéen a ngi déglu rajo suba bu ne lu xew si Sénégal xam ngeen ko léegi nag ñun ñoo si war a taxaw ñu jàppale suñu bopp jàppale ñu